suñu sëriñ si Moussa Touré dafay wax ci wax ji sëñ Bass Abdou Khadre wax noonu. waaw ne balaa ngay mën a jox sa bopp yàlla. faaw da ngay gore. est-ce que waaw maanaam da ngay gore ci lépp lu dul yàlla. sa noppi. ngay soog a mën a jël sa bopp. jox ko sa borom. waaye bu la bakkan moomee. àddina moom la. wala tubaab moom la. waaw du sotti. te loolu. xam-xam da ci am solo. xam-xam moo lay dimbali ci nga xam ne kat koo jox sa bopp ku dul suñu borom. jox nga ko koo xam ne moomu ko. wax dëgg yàlla. te yeyul sax dafa yeyul. waaye nag da nga koy xam. da nga xam soo koy mën a jëf. waaye boo ko xamul. su boobaa këf la yóbbu day daal di jàpp dal lool. kon daal jàpp naa ne bu ñu fexee ba li baax ci ñun. ñu fexe ba sàmm ko. ba kenn ku ci nekk defar sa bopp. ku la jege nga mën koo defaraat. lu jafe-jafe la nag. parce que da ngay defar am kuy yàq. te kiy yàq day mel ni pas-pas bi mu am ci yàq. est-ce que kii defar am na pas-pas. te nag yaakaar naa ne kii defar war na am pas-pas bu ko raw. ndax loo xam ne boo ca noppee yàlla suñu borom gërëm la. gërëm sa lépp biir ak biti. kee di yàq nag bu ca paree yàlla suñu borom daanaka. ay duma la ciy jëlee. te am na ci pas-pas lool te waaju la dëpp. kon yow mi nga xam ne yaa war a defar yaakaar naa ni. pas-pas bu kee am war nga am bu ko raw fuuf. waaw donte nag payoor amu ca wala nangam amu ca lu ci mën di am ci wàllu addina yi. yow def ko ngir jëm yàlla. waaw te fexe ba ndaw ñi mooy li nga wax sànq. gis nga boo nattee addina lu mat 200 at ginnaaw ga di nga ne kenn koo xam ne mi ngi fii te nekkoon fi amul ndax bu ñu doomu aadama daanaka néew na fu mu yeggee 200 at waaye dara taxawul li tax dara taxawut mooy maanaam ñi fi ne saa su ne dañuy yekku ci ñi fi ne rek balaa ngaa dem li nga yor yow ak lii sa pos nga am foo ko yekk léegi nag dañuy fexe ba yekk boobu gën a gaaw gën a tasaaroo man su ma fexee ba baax yekk ci sama bopp ci ñu bari day mel ni tey benn laa woon waaye fukk laa tey wala ñaar fukk laa wala téeméer laa tey tey pas-pas bi Sëñ Tuubaa doxoo digganteem ak tubaab bi bañ na il était lieu de l'internet au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal lii moo nekkoon seen pas-pas njàngaleem na raaf parce que dafa dajeeg seen njàngale ñoom te gis nañ ne sëñ bi comme noppi ci yow mënatuñ ci yow dara ñu di ko tuxal nag waaw nga xam ne daanaka xare bi dafa soppeeku daa mel ni jihaad bi démb dañ lay rey faagaagal la nga dem ak sa pas-pas xam nga ki dem ak pas-pasam musul waaye tey nag day mel ni dañuy rey sa pas-pas la bàyyi la fi ngir jëfandikoo la xam nga loolu kéemtaan parce que buñ la reyee rek nga dem yóbbaale sa pas-pas boo demee jàll waaye buñ la fi bàyyee ngay dund nag te ñu rey sa pas-pas que ça dafa doon fexe ba nekk fi nag te nekk fi waaw maanaam nekk fi di dund te nekk fi suñu pas-pas dafa am solo moom moo am solo dégg nañ la bu baax nga xam ne misaal li mu joxe nii dafa am solo lool nga xam ne kon banaa ngay dem rek fexe ba bàyyi fi lu am solo loo xamante ne da nga koy def ci ay nit nga xam ne yow boo doon benn di nga def lu mat ñëpp nag parce que léeg-léeg dañuy jël mbaax gi tënku ci mag ñi rek si taxadum fatajaxala dafa wari fatan moo xara ba amal xam wallaahi kon buñu jàpp ne ñi baaxul démb jeex na ñoom fañ jaaroon ba baax yàlla leen ko baax yàlla ñu maanaam sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin misliha kon fañ jaaroon nañ ko gëstu te jaar fa rek nañ baaxewoon ñu baaxee ni rek am solo lool waxtu wi rek moo gàtt waaye fii mu toll sax dafa neex lool am solo nga xam ne Sëñ Tuubaa sax lim am yëpp wala boobu bokk na ci li ko may mooy xam ne rek suñ borom moom mi fi newoon moo fi ne ba tey nga xam ne li mu waxoon ne gannaaw yonte bi asamaan si moo ko doon tiim suuf si ci la doon dox lu fi waaye amul ci moom la nga xam ne pas-pas boobu moom la amoon ba ñi jiitu woon sax moom mu raw leen ba egg ci tawaytu tarixal xaw mi waxtam ci daax yi wa xal xadal xaajaati bi raw di wal basti